alhamdulilah kon xam naa actualité rek mën naam dañ koy tënk ci ñetti actualité yoo xam ne ñooy actualité phare mooy li jëm ci wàllu accident yi joxe ci suñu xalaat xam naa bu ñu noppee déglu ñeneen ñi ñoom it ñu andi ci seen jàngat beneen bi ci topp mooy mbiru Ousmane Sonko nga xam ne ni tey dossier bi mi ngi jëlaat beneen tournure ñetteel bi mooy li jëm ci livre bi nga xam ne nii kenn ci journaliste yi ci réew mi muy Cheikh Yérim Seck génne na ko mu jur coow lu bëri coow lu rëy ci réew mi xam naa ñetti tomb yooyu rek ci la ñu bëgg a joxe suñu xalaat ci lu gàtt bu ñu noppee xañ na mbokk yi ñëw def ci seen i jàngat wala jooyanti suñuy xalaat incha allah. jërëjëf mbokk alxuraan ak sunna ñu ngi leen di nuyuwaat xam naa ñu ñëw ci actualité bu njëkk bi mooy accident bi nga xam ne dund nañ ko ci ayu bés yi ñu génn ñu ngi mastaw Sénégal yëpp di leen jaal ci tiis loolu ñi nga xam ne jiitu nañ yàlla na leen boolem bi yërëm jéggal leen xare leen àjjana waaye it ñi ci am gaañu yàlla na leen boolem bi yëkkati suñu xel day dem ci jirim yi ak jigéen ñi nga xam ne ni tey xañ na seeni borom kër ñoo doon tësi di yor kër ga wala am jigéen joo xam ne nii moo doon kër yi di yor njabootam tey bàyyi na njaboot yi gannaaw ñooñu ñu mat a bàyyi xel lañ xam naa ni accident yi nag laaj na taxaw seetlu gis nañu suñuy état muy ñi nga xam ne ñoo ñu jiite tey bi accident bi njëkk bi amee nga xam ni daanaka lu toll ñeent fukki nit wax nañ ni faatu nañ ci man am naa chance gis koo xam ne nii bokkoon na ci accident bi ñu koy laaj ne ko li ñu wax ci moo faatu ci accident bi mu ne ma sëñ bi accident bi jàpp naa ne ci saa ci tàng bi rek la ca faatu ëpp na ñeent fukk waa ji moom wax la nee na ma ci accident bi ca tàng bi la ca faatu ëpp na ñeent fukk mu ne moom loolu moom seede na ko mu ne nag li ko jaaxal mooy li muy ñoom ñu dund accident bi ak la ñuy dégg ci réseaux sociaux wala li ko dégg journalistes yi di ko wax journalistes yi ñu yóbbaale leen ci information boobu moom loolu da koo jaaxal muy loo xam ni tamit lu mat a bàyyi xel la manipulation boobu am loolu moom te déggaat naa keneen waxaat ko ci beneen keppaangoog ci yeneen groupe ñoo xam ne ñoom fekkee nañ mbir mi ne lim bi nga xam ne nii joxe nañ ko lim boobu ñoom gëm nañ ni ëpp na lool fuuf kon gis ngeen ni néew na nga dugg ci oto gis chauffeur boo xam ne ni dafa correct apprenti correct ba pare ñu lucide nga xam ne ni duñ jëfandikoo dara duñu tux duñu naan loolu néew na ci transport yi nga xam ne nii dañuy dem ci long voyage ndax man damay jógee fii di dem Casamance ci horaire kon dund naa loolu jafe-jafe yooyu ci horaire yi leneen li ci grave nag mooy bus yi boo ci duggee dañuy yokk musique bi ba mu sës te booy wax duñ la lijjanti te bus yi boo ci duggul dem long voyage duñ la may fenn foo mën a ñenn ci bus yu bëri boo ciy laaj ne dama bëgg a julli sax yow client yi sax ñooy dal sa kaw damay tiit nag bu ma déggee ni auto accidenté na ndax damay xalaat ne dee ci musique bu taqarnaase ci biir bus dee ci ay faat waxtu loolu musiba la ndax bus yu liñ ciy dund musique bi ci nekk yaakaar naa ni loolu rek jar na taxaw seetlu boo xam ne nii da ngay tiit ci sa réew te boo ciy wax duñ la ci may te aussi li ci gën a grave mooy yow sa waxtu julli saa yoo ko bëggee farata julli boo ko bëggee def duñ la ko may fenn lu distance bi gudd doo ko mën a def. leneen li mooy li nga xam ne ni mooy waral accident yi mooy oto yi ni ñuy bindoo bu jógee bitim réew bu ñëwee da nga gis ne oto yi
na muy bindoo day doy waar lool ndax danañ yokk ban danañ yokk Versailles yi waxuma la Versailles sax mais ban yi sax day xat-xat boo xam ne danañ ko gën a puusaat ba njool sax buy toog du mën a tànki du mën a tàllik yokk ban yi maanaam yokk ci kaw modifié ba nga xam ne nii même ci biir sax rideau yi ni ñu koy defee ci bureau da nga gis ku def rideau ba teg rideau ci kanam oto bi di ndax bëgg a décorer oto bi teg ay languette fii gauche droite jël photo teg mel ni ku nekk sa salon boo duggee ci oto bi da ngay mel ni ku nekk da nga gis chauffeur bi takkam photo ñaareel photo aawam gis photo ba muy nekk xale gis photo mbërëm photo sëriñam photo woykatam donc yooyu yëpp mu jël teg ci kanam da ngay dem ba da ngay wax ne ñii maanaam risque la nga dugg ci waaye mënoo cee ñàkk dugg muy loo xam ni nag lu ñu war a jooyanti la bu fekkee ni bëgg nañu accident yi di gën a wàññeeku melokaan oto bi moom foog ñu xoolaat ko beneen bi mooy melokaan tali ba waaye melokaan tali bi lu muy jafe-jafe lu tamit tali bi xat-xat bu nit ki xamee responsabilité bi mu jël xëy na dana moytu ba mën a dem ci jàmm ba ñëwaat ci jàmm ndax masuliya la responsabilité bu rëy la nga yor ay bakkan di melokaanoo noo xam ne nii jaarul yoon leneen li ci topp nag mooy conséquence bi gis ngeen ko mooy gis ngeen ni tey li fi nekk jirim ci diggante bii nga xam ne nii accident ba lay wax na ni ñeen fukki nit bii ñu ne ñaar fukk ak ñaar tey xoolal famille yooyu tey maanaam xoolal seeni doom xoolal jirim yi ci juddoo xoolal tey li ci réew mi ñàkk ci alal ci assistance bi nga xam ne ni tey hélico yi ñu déplacé soins yi lañ ci génnee pour seen ndàmpaay yooyu yëpp c'est des milliards wala c'est des millions loolu nag conséquence la boo xam ne day delluwaat ci économie suñu réew waaye beneen conséquence bi aussi mooy tey gis ngeen ni chauffeurs yi ñu ngi nii di grève am na ay barkaati démb nit ñi bëgg nañ xëy mënuñoo xëy nekk ci jafe-jafe ñuy jéem mënta sotti waaye état moom it jël décision yoo xam ne ni daanaka man jàpp naa ni ci askan wi lay dellu siwaat ba tey ndax ñoom dugguñ ci auto transport yi te ñun ñi nga xam ne ni tey néew ji doole lañ chaque jour ñu dugg ci auto transport yi yéeg a ko wàcc ñoom it jàpp naa ni état ci solution yi li mu jël ci solution am na ci yoo xam ne naam baax na waaye dañ koo taf-tafee gaawantu ko ndax accident mënta am ñaari fan ñett nga ne da nga bëgg a jël dogal boo xam ne nii da nga bëgg a régler solution bi da loolu mënta nekk jafe-jafe nga xam ne ñu ngi ko dund ay at nga bëgg koo jël ci ay fan te xam ngeen ni yàkkamteeg gaawtu moom bu juree doom rëccu lay tudd te man jàpp naa ni décision yi nga xam ne nii jël nañ ko dañ koo yàkkamti moo tax mu jur tey jafe-jafe ji jur tey coow lii ci diggante transporteurs yi ak état bi te dégg naa démb ci guddi doon nañ toog xaw ma fu ñu mujj mais war nañoo toogaat bu baax gën a waxtaan chauffeurs yi nga xam ne ñi ngi grève ñoom it ñu xoolaat seen bopp xoolaat doxalin bi ndax jàpp naa ni li ci ëpp bu jógee ci état yi ci ñoom lay delluwaat ndax am na comportement yoo xam ne ñu ngi ko yor war nañ ko changer am na doxalin boo xam ne ñu ngi ko yor war nañ koo changer. leneen ci topp nag xam naa buñ jógee ci tomb bi daanaka tomb bee moom yaatu na lool dañ koy tënk fii rek mbokk yi xañ na ñoom danañ ci andi seen xalaat waaye beneen tomb bi mooy di jëm ci mbiru Ousmane Sonko Adji Sarr gis ngeen li ci beesaat ñu ci bëri jàppoon nañ ni xañ na dossier bi dina am non-lieu ndax gannaaw bi ñu dégloo bi juge bi Maham Diallo dégloo Ousmane Sonko déglu Adji Sarr déglu témoins yëpp te témoins yi ku ci génn daanaka da nga gis ni day setal Ousmane Sonko waaye it sortie bi Alfousseyni Gaye def
ñu jàpp ni daanaka lépping dorsal mooy li nga xam ne mooy cëslaay lu ñu war a sukkandiku lu wér mooy certificat médical bi kooku na mu waxee daanaka donte moom leeralul lépp sax waaye na mu waxee da ngay xam ni kii kat lañ doon jot ci certificat médical ndax ñu ngi doon laam-laame ñi naan certificat médical boobu baaxul ak beneen a baax waaye bañ ko déggee muy wax ak menaces yi nga xam ne mi ngi ko doon dund da ngay xam ni kii kat kon lañ doon wax ni mbir mi dara amu ci laal amu ci kon mbir mi noonu la demee man bi ma dégloo Alfousseyni Gaye dama ne kon de lii jàpp naa ni dootul sori waaye ba ma dégloo audio yi nga xam ne jot naa génn ci Baye Mbaye MC dama ne lii moom jàpp naa ni wax ji ferenku laay na waaye bi ma déggee ni mbir mi day dem procès Omar Maham Diallo def na gëstoom déglu na ne ma war a déglu waaye gis nañ ni dafa war a dem procès dama ne ñun ñëpp a ngi ci sursis képp kuy góor man jàpp naa ni ñu ngi ci sursis lu tax ma wax ko mooy tuuma dafa rëy gor ñu yëkkati tuuma teg ko kii teg tuuma bi andiwul benn firnde boo xam ne nii lenn lu wér loo xam ne nii war nañoo mën a yóbbu nit ki nga xam ne ni teg nañ ko tuuma ci yoon waaye ki nga xam ne sax moom lañ teg tuuma moom mooy andi ay firnde yi wane ni mbir mii complot la ba pare ñu yóbbu mbir mi ci procès man dama tiit sama réew man dama tiit sama bopp xam naa ni mënu ma cee mucc ëllëg bu fekkee ni réew mi nii lay doxee te am naa fi njaboot bu réew mi di doxee nii histoire di bind lii ñi nga xam ne tey ay étudiants lañ di jàng nekk ci wàllu yoon sama xel day dem ci ñoom souvent ndax bi ñu nekk étudiant dañ daan toog ci campus yi di waxtaan surtout ñi nga xam ne ñi ngi def ak droit di waxtaan ci wàllu yoon di débat ñooñu tey dama xamul nan la ñuy mën a imaginer lu mel nii ci réew mi muy continuer nii ci dossier boo xam ne ni viol boo xam ne nii tey ki tuumale daanaka andiwul lu wér ñëkk a fekkee ñëpp daanaka témoins yi ci ëpp dañoo setal ki nga xam ne dañ ko tuumaal ak tuuma nu mu rëyee kooku ñu ne dañ ko yóbbu ci yoon àtte ko yóbbu ko procès muy loo xam ne nii man lu ma tiital la daanaka du ma ciy bëgg di wax sa ndax dama ci am xol bu métti ndax tuuma nim toll. leneen li ci topp nag mooy gannaaw mbir mi Omar Maham Diallo nee na day dem gëstu na ko saytu na ko te day dem procès te ñi nga xam ne tey ñoom ñoo féete ci wàllu woowu loolu moom luñ mës a wax la procès lañ bëgg oui au procès tey jàpp naa ni ñooñu ton luñ bëgg am nañ ko waaye leneen li ci topp mooy Ousmane Sonko moom def na sorteem am kàddu yu mu yëkkati kàddu yooyu bi ma ko déggee am na benn journaliste bu ko laaj ne ko ndax buñ la wooyee da nga wuyu ji mu ne tollaguñ ci kon muy mel ni tey procès bi nga xam ne nii dégg naa Abdoulaye Wade di ko wax ñu ne ko maanaam homme politique bi nga xam ne dañ ko yóbbu ci yoon bëgg koo faagagal ci yoon muy dossier politique mu ne dossier politique bu fekkee Afrique la fii foo koy gañee mooy ci opinion bi nga koy gañee mais mënoo koo gañee ci juge yi mënoo koo gañee ci ñuy àtte te côté boobu moom bu fekkee ni li jëm ci wàllu Ousmane Sonko ci wàllu communication jàpp naa ni côté boobu moom gañe na ko léegi nag beneen côté bi ci des nag mooy ca fee bu fa demee ndax dana fa dem mën na faa dem bu fekkee ni toll nañ ca ba war a dem moom jàpp naa ni war naa jóg pour dem ndax askan wi danañ ko bàyyi mu jóg dem ndax askan wi danañ ko bàyyi ñu faagaal ko loolu mi ngi delluwaat ci askan wi waaye moom jàpp naa ni moom bu dem jotee buñ ko convoqué bu waree dem wuyu ji ñu àtte ko dem moo gën ci moom ndax bu demul mën naa gën a métti ci moom mën nañ koo jëli mën nañ koo bañ a jëli it ba ko fa ndax jëli ko xañ na day métti waaye ñoom mën nañoo àtte teg ko daan woo xam ni du gën ci moom te bu boobaa bu daan wi buñ ko tegee mën nañ koo jëli ci beneen anam ngoo xam ne nii xañ na askan wi du ñu am taxawaay pour mën a xam sax kañ lañ koo jëli kañ lañ ko du jëli ba jëli na ko ràpp coow li ne kur loolu it
lu mat a bàyyi xel la waaye it dem procès tekkiwul ni da ngay ñàkk aussi mën naa dem procès ñi la xañ na la ñu foogoon ni moom la ñu yor mën na am du doon lu wér ci silaay lu wér booboo waa moom mën nañ ko faa setal ndax it setal bi aussi ñi nga xam ni ñoo féete ci beneen wàll bi mbir mi yem fii ñu ne non lieu la du baax ci ñoom bu fekkee ni mbir mi dañ ko yemaloon fii ne non lieu la boobaa ki nga xam ne ni moo tuumal Ousmane Sonko jàpp naa ni dana métti ci moom waaye ña bokk ci complot bi dana métti ci ñoom te ña bokk ci complot bu fekkee ni nañ ko waxee noonu la demee boobaa ñoom it dana am loo xam ne dana delluwaat seen ndodd ndax xam ngeen Ousmane Sonko wax na ko ne porte na plainte ñi nga xam ne ni tey gis na ni ñoom ñoo bokk ci mbir mi te ñoom ñoo sooke mbir mi kon ñoom non-lieu bi du leen arrangé boobaa dañuy teel a dugg ci guuta procès bi nag mën naa gaaw mën naa bañ a gaaw fii ak 2 mois xañ na dinañ xam fan la mbir mi war a toll waaye jàpp naa ni mën naa dem sax ba 2024 waaye mën nañ ko patamee tamit mu bañ a yegg foofu kon daal réew mi daal fii la toll mais képp ku am xel di xelu ngay bàyyi xel sa réew di nga tiit ci réew mi fu ñu jëm ëllëg ci ëllëgu réew mi ndax ñu ngi jëm ci guuta goo xam ne ni te lépp rek muy wàllu politique. Troisième actualité bi nag mooy li nga xam ne ni tey mooy téere Cheikh Yérim Seck bi nga xam ne ni génnee na ko fan yi te contexte bi mu ko génnee mu xaw maa jaaxal ma jàpp ni continuité la lépp politique la ndax accident bi mu amee nit ñi transporteur naan dañuy grève am duñu grève coow li ne kur nit ñi nekk ci dëj nekk ci métit ci lañ génnee ni Ousmane Sonko day dem procès mais ci la Cheikh Yérim Seck moom it annoncé ni day génnee livre bi génn ak anam bi mu génnee ak coow li nga xam ne tukkee na fa man nag tàmbali woon naa ko liir yeggul bi coow lu jógee nag mu jukki ci yenn ci ay xët yoo xam ne nii gis naa nit ñi di ko commenter ci réseaux sociaux yi waaye déglu naa aussi documentaire bi nga xam ne nii ki nga xam ne moo bind livre muy Cheikh Yérim Seck def na ko ci di wax ki nga xam ne ni moom la tuddee livre bi ne yonent bi moom la tuddee livre bi Mawlana Cheikh Ibrahima Niass la tuddee livre bi wax tamit li tax mu génne livre bi waaye yim ci tudd wuññi sutura bi nga xam ne nii mi ngi ci man dama ci am gàcce am ci kersa ndax ma ne dafa paradoxal c'est-à-dire livre boo xam ne nii ki nga teg ci photo bi nga ne moom face à l'histoire kooku nga jël nataalam teg ko ci kaw photo bi ne moom tey taarixa ngi ci kanamam mooy le président Macky Sall muy Macky Sall face à l'histoire Macky Sall tey fi mu jëm nii taarix dana am lam ci wax ndax war naa doon homme d'état wala mu doon homme politique mooy li jëm ci wàllu 3e mandat beeg li ni mel waaye ne tuddee na ko yonent bi tuddee na ko Cheikh Ibrahima Niass mais ñu dugg gis ci ay wuññi sutura yoo xam ne tur yoo xam ne ñu ngi ko ci tudd bi ci gën a fës ba daanaka ñu ci bëri sax gisuñu maanaam jotuñu gëstuwaat leneen li mooy tudd gi mu ci tudd Ousmane Sonko ba wax ci lu ñaaw ci wàllu ci mërs nga xam ne nii ki bind livre bi déjà moom ni taxoon mu dëxëñu ne day gàddaay dem dugg ci ruqam ndax am na lu mu dund ci askan wi am na lu doomam dund te loolu laaj na mu delluwaat toogaat yaraat njabootam nekk ci wetu waajuram bu jigéen bi nga xam ne dafa tawat kooku moom moo dem toog ba génnewaat ab téere di ci wuñu sutura doomu aadama man dama cee jaaxle lool am ci tànge lool ma ne ñi ñuy wax intellectuel souvent da ngay dégg ñu ne la kii borom xam-xam la jàng na sax nga am intellectuel la mais souvent bu bindee wala bu waxee rek nga xeeb ko
ndax lii ku ko gis ñu bind ko ci ab livre di wuñu sutura bay tudd tur junjuwoo sax dañ laa tudd loolu moom koo xam ni dañ laa mës a tudd ci mel ni jàpp naa ni loolu gàcca dëgg laa am ci ñi ñuy wax intellectuel ci réew mi livre bi nag man jàpp naa ni du livre boo xam ne ni waroon naa génn ci jamono ji ndax fi Sénégal toll ci jafe-jafe ci guuta ci wuññante sutura ci bañante ci sos ñu génnee livre boo xam ne ni daanaka ay sos ci nekk ndax yow génnee livre daanaka deful ay fan mu am ñetti plainte yoo xam ne ni tege na kon loolu dafa mel ni moom dafa yokk ci xam ni karaw te moom mi nga xam ni dafa dëxañu woon ndax jafe-jafe yoo xam ne ni ci wàllu mërs ko jàppoon naa ne bu jénnee war naa bu demee ba toog ba xalaat war naa andi loo xam ne day jural réew mi njëriñ du jur coow du jur fitna mais day andi loo xam ne day dalal réew mi te gis ngeen ni la mu andi nii daanaka coow la gën a jur ci dal te moom ba mu koy jénnee sax nee na bu ma ko jénnee dana am ñoo xam ne danañ dal ci sama kaw loolu boo koy dem ba koy jénnee xam nga war ngaa xam ni kon yow la ngay jénnee baaxut ndax ku jénnee benn mbir ne man kat su ma jénnee lii dana am ñu ciy coow dana am ñoo xam danañ ma ci wax lu bon danañ dugg sama vie privée kon yow waroo woon dugg ci vie privée nit ñi bay dugg ci yi man jàpp naa ne daal livre bi loolu laa ciy tënk muy loo xam ne vraiment man am naa ci gàcce ci bi ma koy lire donte sax am na ci yoo xam ne nii vraiment da ngay gis ni baax na mais boo jëloon soow tey nga toqal ci deret daanaka da ngay gis ni soow moom dootul neex a naan kenn du ko naan li ñuy wax ne déggu fóot xam ña duñ ca naan xamul ñaa koy jeexal te Sénégal moom xam ña dañ cee bëri moo tax jàpp naa ni déggu póotam bii muy livre bii xam ña duñ ca naan xamul ñaa koy jeexal ñu ngi leen di gërëm baax di leen sant seen mbokk loon seen xarit Mouhamed Dieye asalaamaaleykum wa rahmatullah